asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokki nag maa ngi taxaw ak imam Babacar Diop Ndiakher ak Tidiane yi di sëtu góor gi Babacar Diop Ndiakher tey nag di bis boobu nga xamante ni moom lay defal maamam sëñ Babacar Diop Ndiakher tabaarakallahu mu am teraanga boo xam nag teraanga bu rëy la ci ñun ndax benn sëtu Seydil Hadji Malick Sy sëtu sëñ Babacar di doomu Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi nga xamante ni tey moo war a taxawee gàmmu gi di Serigne Sidi Ahmed Sy teraanga bii moo ko defal doomu baayam bi ndax Serigne bi may jox teraanga pour ma indi ko daf ni imaam suñu doomu baay la ndax maamam la woon ak sunu maam Serigne Babacar Sy moom wëllëre woowu mu koy feddali sama diggante man ak moom mu ne kon moo tax jël leen teraanga bi ngeen yóbbul ñu ko muy teraanga boo xam ni wallahi teraanga bu ne ñëw na fi mu rëy ci ñun waaye bii rëy na ci ñun ndax moom bàyyi na xel wëllëre wasa maam Babacar Diop Ndiakher àndoon ak maamam Babacar Sy tabaarakallahu mu wax ni nag bu sañoon ay gétti nag la koy indi ndax sa mbaax ndax sa reconnaissance ndax sa téye bi nga ko téye ak jàpp bi nga ko jàpp ñun sëti Babacar Diop Ndiakher yëpp ñuy ànd moom di ko ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér lii moo doon teraanga bi noonu la ko tege ci ñu loxo tabaarakallahu moo tax ñu indi teg ko sa loxo waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam di wax yéen teraanga nga ciy wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa di bëgg ak kontaan. dafa mel ni teraanga gi Serigne Babacar Sy moo ko yëkkati teg ko ci loxo Babacar Diop Ndiakher. wallaahi ndax damay wax ni teraanga bu saxee rek ñi dund ñoo saxal teraanga googu te lii Serigne Sidi Ahmed def. rëy na ci ñun lool wallaahi ndax ñun alalam lañu te alal boo ko moomee yelloo na nga def sa poos moom mu jël fi loolu indi alal ba pare teg ko ci alalam loolu teraanga ëppatu ko wallaahi te damay wax ni nitu yàlla nag dañ ni mën nga ko seedal jaamu yàllam yëpp waaye boo ci gisul tabe sikki sàkkal amal sikki sàkka ci nitu yàllam nitu yàlla moom mën na ñàkk lu ne ba mu des tabe waaye lii munul ñàkk mu ne ci moom ndax baayam lii rek la xamoon wallaahi baayam buur day ñëw ci moom mu teral ko ba pare buur war a dem mu yëkkati enveloppe bu fees del teg ko ne ko paaseel te buur li ñu xalaatoon mooy bu ñëwee ci sëriñ jox ko alal kon lii gëm nañ ni sëriñ Abdoul Aziz Al Amine bana fi doom ju mat la mu doon doomam yëpp baax nañu waaye lii ñun mu ñu defal lu ma ko man rek njabootu Babacar Diop Ndiakher gépp la ko defal ñoo ngi ñaan yàlla sàmm ko yàlla aaral ñu ko yàlla taxawuñu ko njabootu Babacar Diop Ndiakher yi ñoo nekk ñii ñoom ñëpp lii muñ defal rëy na ci ñun rëy goo xam mënuñu ko wax jëmmam moo gën a fort te jëmmam la nar a ñëw fii gàmmook ñun wàcc fi xam-xamam orientation waaye yamu ci mu ni lay nit ñi di xeewloo ca bés bi man maa koy def ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla taxaw mission bi mu xamante ni tàmbale na ko yàlla na ko eggal ak jàmm fi baayam yamoon yàlla na commencé foofu ba magam yi ak baayam yi ak maamam yi bég ci moom fan doon xoolee baayam yàlla nañ ko xoole foofu lu ko raw yow daal neel bég nañ ci moom kontaan nañ ci moom taalibe yëpp waa koñ beeg ñëpp bég nañ yàlla bu yaakaar tas asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum maa ngi nuyu njaboot yi di sant Sidi Sy mu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine li mu def ni njabootu Babacar Diop Ndiakher la ko defal teg na fa tànkam maam Serigne Babacar Sy tegoon tànkam ndax maam Serigne Babacar Sy ak maam Babacar Diop Ndiakher kenn la ñu woon ñoom doonuñu woon ñaar moo doon léppi Serigne Babacar kon tey bu dee tournée def lii duñu bett ndax lii maamam Serigne Babacar la ko defal ndax bu doon maam Babacar Diop a ngi dund maam Serigne Babacar Sy di dund maam Babacar Diop di gàmmo lu dooni nag dina ko indi fii dina ko fi yónnee kon yal na yàlla guddal fanam njaboot gi yëpp a ngi koy sant Babacar Diop Cheikh Babacar Diop mi ngi koy sant di ko gërëm ndax lii la ñuy xam ci doomi soxna jërëjëf Sidi Sy jërëjëf Abdou dafa naa ni mbay ndànd Babacar Diop bu sama nijaay Sali wax na lépp Serigne Babacar Diop tamit ak Tijaan yi wax na lépp xanaa di ñaanal Serigne Sidi Ahmed Sy rek yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ndax geste bu grandiose bi mu def ñun ñëpp magnifié nañ ko rafet nañ ko defal lu ko Serigne Babacar Diop kese mais defal na ko njabootu góor gi Babacar Diop Ndiakher yëpp ñu ngi koy ñaanal lépp lu Serigne Abdou bàyyi woon wërsëg ci àdduna
suñ koy séddale yàlla bu ko ci kenn ëppale ci barke Seydina Mohamed. jërëjëf mbokk yi foofu la ñuy jëm waaye bala maa bàyyi damay sant julliti yàlla yi yàlla booleeg imam Babacar Diop Ndiakhère ndax nag liggéey bi imam jàmbaar la ci lool ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif waaye julliti yàlla yii mu ko àndal ay jàmbaar la ñu ngi ñaan li ñu gis ci imam ba tax ñu ànd ak moom yàlla bu leen ci kenn ëppale maa ngi leen di ñaanal li may wax nag ci kaddu famille Babacar Diop Ndiakhère laay wax yàlla ji ngeen gis ci imam ak tarixa bi ngeen gis ci imam ba topp ko yàlla ngeen ci am lu kawe seen njort ci barke yonent bi ndax li ngeen mënal imam ñun ñi bokk ak moom mënuñu ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu ñu ñëwee ci kër gi seen ginnaaw la ñuy topp bu ngeen leen jaar leen fii ñu jaar fi wax leen li ñu wax ko bàyyi leen ñu bàyyi toog leen ñu toog ndax lu jëmale imam kanam dong ngeen di dox guddeeg bëccëg suba ngoon kon ñun famille bi ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla guddal seen fan tamay leen wér yal na leen yàlla boole ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yal na leen yàlla yëkkati ba li ngeen di wut ci imam yàlla jox leen ko imam yow it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral la ku lay xaar yal na xaddi ñun famille bi yëpp d'accord nañ ci ni yaay sunu maam Babacar Diop Ndiakhère topp nañ ci sa ginnaaw waaye jërëjëf Serigne Sidi Ahmad si ci teraanga mi ngi defal ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf